mbokk talibé yi ñoo ngi nuyu ñëpp ci Sénégal gëpp waaye rawatina fii ci département bu ngeen gënaaw fii ci biir ngeen gënaaw ci quartier Kanen ci Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Al Khadim ñuy ñaan sunu borom ni ñu duggé ci wéru tedd wi ci jàmm ñu mukkatanal ñu wéral ñu ba ñu mën ko égalé ci jàmm ci balu ñu faq bal ñëpp ñaan sunu borom wa ci jàmm ci réew mi nit ñi nga xamné ñi ngi nekk ci réew mi difi dund sunu borom wacce seeni xol dalal leen ndax réew mi jàmm rek moo fi xaj Sénégal ñoo bokk lépp kon dañoo war a ànd doxal jàmm te liggéey réew mi Sénégal dara xaju fi kon ñoo ngi woo ñëpp ci jàmm ñoo ngi woo ñëpp ci ànd doon benn réew mi koo fi gis rek am na lu mu gëm moo xam muy julit moo xam mu bokk ci jàngu bi moo xam muy leneen waaye ñëpp gëm yàlla kon nañu xool ci sunu borom mi nu bind wàcc na fi te wax ñu nu doxal jàmm mayante jàmm ci sunu biir kenn ku nekk fa nga nekk sa mbokk gënal la sa bopp yonente jàmm yonente lu baax te dimbalante loolu rek moo xaj ci Sénégal ñu ci woo nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci langue politique réew mi yëngu na lool te ñoom rek la kon nañ leen di wax ñi ngi leen di wax ñu delloo seen xel te xam ne ay nit ay doomu aadama ñu nekk seen ginnaaw doomu aadama yooyu ñii dañoo am njaboot ñii di njabootu jàmm kon nañu leeni woo ci jàmm ki nga xam ne moom la suñu borom dénk réew mi ñu nangu dogal yàlla ci moom moom itam na woote jàmm ndax jàmm rek mu xaj ci réew mi loolu ma bëggoon a wax la rek di wax ne lii ñu fiy jàng tey tàmbali ko muy bisukum tegi di furku maxsuun ak xuraanee bi furku bi Moustapha Mbacké di ko jàng di sama doom xuraanee bi Mohamed Kante di ko jàng di doomi Cheikh Bassirou Kane dañ koy bàkkeeloo rek ci nañ ko doon defee ci Njaareem te Cheikh Mamadou Bassir tàmbali woon ko fa ñu di ko def ba nag a ni fii di daaraam bokk ci daara yi ñu di ko barkeloo kon ñu ngi ci woo mbokk talibé yépp du dàq koor dara jaamu yàlla la ndax liñ fiy jàng lépp ay ñaan la yoo xam ne nii ku tedd gi daf koo ñaan te kooku lu mu ñaan suñu borom nangu ko kon nag bu ñu toogee di ko jàng ñoo ngi am yaakaar ne ñaan yépp ñu ngi wàcc di nangu kon nag mbokki talibé mbokki julli ñëpp ñu ngi leen ci woo rek waxtu wi yàggul fanweeri minute wala ñeen fukk da toog ko déglu loo xam ne ay ñaan rek la te ki ko ñaan ko boroom gërëm la kon loola ku fi teewal sa bopp da nga fi teewal ku fi teew sa bopp da nga fi teewal ku ko déglu sa bopp da nga déglu bu ñaanee nangoo it kenn ku ne da nga jot sa wàll kon ngi noonu tàmbali nañ ko tey fasiyene ko wel ba njëgal julit yépp leen tàgge sunu mbokkum talibi Serigne Khasim Kane doomi Baylay Kane mi nga xam ne mën nekkoon fi ci kër gi di waajuru Serigne Bassirou Kane moo ak Serigne Bassirou Kane ñu bokkoon benn bàyyi
نكون في دار سي محمد المصطفى بشير متربيكو بغرمكو نكون في الدير ناوي مودالو فوس بيت سول دي ليغي دا ما تواتون واي تاوت مومي بول كان دا في هون با ديلو تي تولي واي دم نيو رك سون بروم ني موغي فارال دي واخا رك موي فاعل لما يريد جوبري نو لي دوخي سون بروم نيو ناك جوبرام يوبو نكو ديم دنج نانكو تاي نانكو تاي نانكو ييغال مباك جوليت ياب diko jale sa bo ci kan nga xamne moy magam di taw bayam di sen magam ñep di sen magam ni diko jale ci mbok talib yepp nga xamne yepp xati mo ko xam ci yar nga ko xam ci nopi ci japp bopam te ligé na ci dem bam gëlum ko wacc ko kon nak am nañ ci mom xom la yaakar wa yaqeen kon nako ñepp ñaanal waaw ko xamne yego ko nit nga xamne ak seigne bassirou kan la kan ko xamne yitem ak yegam ci mbollem julité département bi kon nak ko ko yewul won rek nga xamne rek ci cheikh bassirou kan la sunu mbokum talibé la ñaanal nañ ko na ci touba ba nopi waye cheikh bassirou dikel ko ko mëna ko ko jalla cheikh nga jalla cheikh ñu xamna non da ko ñepp ñaanal nak sun borom dool ko leer am nañ ci mom yaakar ba waay dañ ñaan sun borom dool ko leer assalamu alaykum sax ne ko wel ba ko gi yah inshallah ñun sun borom may gattan ñu ko wax sank rek ñëlal ni mënu mënu ay gele wëru tedd wi té lepp lo xamné tuyaaba la ak xewal ak tawfiq sun borom waccal nako